بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi ci wolofal bi ñu doon jàng ñu jàng benn partie bi war a jàngaat ñaareelu partie bi wolofal bi niñ ko waxe woon rek nga xam ni li ko taxoon jóg tabaarakallahu wax nañ ko kon ay wolof la yu leer yoo xam ni ndénkaan la leetar la bu am solo tabaarakallah di ñaanal nag ki ko bind moo di Sëriñ Abbas ñaan yàlla dolli ko ay xéewal yu bare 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 tabaarakallahu di ndokkale itam mboolem koo xam ni rek tabarakallah ñëwoon na ci 80 ca tabarakallahu di gërëm ñëpp di ziyaara ñëpp tabarakallah Sëñ Abbas daan ni nan bokk takku bokk topp sunna te dëddu seytaane ngiram ma bon na nan bokk takku bokk topp sunna te dëddu seytaane ngiram ma bon na roy suñu njiit la yàlla tagg ay jikkoom kem la maneef jomb na kenn yi mel na moom Sëñ Abbas nee na jàppal sa mbokk réyalal mbokkam nga ngay wutal ko sag mucc ak muccam nga ngeen di dimbalante ca la buur ba digle te ngeen di wattu leente la mu def ab xable ku ne na yéena sa moroom ma jàmm te ngeen di wattu wëllëre ñëppi sàmm mu ni nga am te sa moroom amul santal buur te bokk kaak mbokk ya bul def mbir ma nguur mu ni nga am te sa moroom amul santal buur te bokk kaak mbokk ya bul def mbir ma nguur te boo amul muñal amaana mooy sa yiw te muñ mu jëm nga moo di muñ yàggit mu ñëw baalal ka tooñ ci xol bu sedd te balu yow kañu tooñ ku mel ne kii mooy kay falu baalal ka tooñ ci xol bu sedd te balu yow kañu tooñ ku mel ne kii mooy kay falu na ngeen di déglonte te ngeen di diisoo ngeen bokk luy mbég ma te bokk tiisoo mbokk yi xool leen yi wolof diisoo ak tiisoo waaw diisoo ak tiisoo mooy bokk naqarlu ko tiisoo mooy bokk waxtaan moo tax mu ni na ngeen di dégloonte te ngeen di diisoo ngeen bokk luy mbég ma te bokk tiisoo mu ni bu leen di ñooroonte te bu leen tongoonte bu leen bañante te bu leen di tongoonte xoola bu leen di ñooroonte te bu leen di tongoonte bu leen bañante te bu leen di tongoonte bañ leen ci yàlla bëgg leen ci yàlla mbég ak ngërëm yëpp na nekk yàlla bañ leen ci yàlla bëgg leen ci yàlla
mer ak ngërëm lépp na nekk yàlla. bu leen di dëddoonte, bu leen di sóoronte, bu leen tëroonte, te bu leen xiiroonte. bu kenn añaane kenn ngir jullit du añaan. la gën a yàq jëf ju baax moo di kañaan. bu kenn rëy, bu kenn roy lu dul lu baax. ci wax yi ak jëf yi na nekk seeni baax. na ngeen di nanguy dogal te xam ni yàlla mooy ka xam, yéen xamuleen luy illa. ka jébbal lay mbir ya yàlla mooy ka noppalu, du man yem ak ka bañ ka ak ka jébbalu. mu jaam bu bañ luy dogalub sangam ba, lu war ci moom lu dul dugal kasoom ba. mu jaam bu bañ luy dogalub sangam ba, lu war ci moom lu dul dajeek sànjam ba. sang ba xam te mën te sañ bu dogalee, jaam ba taxaw weddi ko nuñ koy jubale. sang ba xam te mën te sañ bu dogalee, jaam ba taxaw weddi ko nuñ koy jubale. sëñ Abbas nee na bul naw sa jëf, bul damoot ca la nga am. musul ci lii te bul di nangoo di waaj a xam. bul naw sa jëf te bul damoot ca la nga am. musul ci lii te bul di nangoo di waaj a xam. bul gis ngëneel di ñeel la ak lu mën a xew. ku gis ngëneel lu rëy ci boppam mooy ka sew. bul gis ngëneel di ñeel la ak lu mën a xew. ku gis ngëneel lu rëy ci boppam mooy ka sew. te mooy ka réer te réeram ba mu jeex. moo ndax abal ak moom la moom mii mbir dee ko jeex. cey sëñ Abbas nee na ab jaam meloom wa gën a rëy tëleem nga. meloom wa gën a rëy tëleem nga. wan soom nga ak ñàkkam nga ak réeréem nga ak doya dem nga. suuña dem ngay dem di dem ci ay melo yu yees yi ñëpp xam. ku weddi lii moo fàtte ak njalbeenam, tey fàttelu lu dul mujjeeram. mbokk yi xool leen yi ndénkaan rek moo tax doomu aadama du dara. ku ñu doo dara nga mer bëgg a xeex, waaye xam ngeen ni doomu aadama du dara. sëñ Abbas ni na lii ma wax ku ko weddi dafa fàtte keroog, dafa fàtte fa mu jóge ci suuf ak fa nga jaar yëpp ba agsi fii tey. waaye tamit fàtte nga fa nga nar a mujj de, ci biir suuf ngay mujj. moo tax sëñ Abbas ni ku weddi lii moo fàtte ak njalbeenam, tey fàtte lu dul mujjeelam. na xam ka buur ba soob defal kaay may, waaye li war ci jaam bi ci lii du mooy na rëy. ci ndax xam ka buur ba soob defal kaay may, waaye la war ci jaam bi ci lii du mooy na rëy. mbokk yi xam ngeen ni loo am yàlla, boo amee yàlla la de, du sa ay pexe. boo dundee ci yàlla la, du sa ay pexe. boo wéree ci yàlla la, du say pexe. loo am rek mbokk yi du sa mën-mën du say pexe, yàlla la ko baaxee rek. moo tax mu ni ndax xam ka buur ba soob defal kaay may, waaye la war ci jaam bi ci lii du mooy na rëy. la may yu rëy waral cib jaam bu xellu, sant boroomam ti ci ñàkk sell. mbokk yi gis nga nitu yàlla yi lu ñu gën a jaamu yàlla rek gën a ragal yàlla. lépp lu ñu def ci lu baax rek dañ koy xeeb. ndax lan? ndax dañoo jege yàlla. waaye boo soree yàlla léppay rëy ci yow. moo tax mu ni la may yu rëy waral cib jaam bu xellu, sant boroomam ti ci ñàkk sell. mu ni la alagoon iblisa may laina, te moo alak firawna ak xaaroona.
mu ni gis nga ñii li leen alag yépp mooy rëy rek mbokk yi kenn ndekete rëy baaxul nee na iblis nee na rëye ko alag nee na firawna rëye ko alag nee na qaaruna rëye ko alag moo tax mu ni la alagoon iblisa may laina te moo alag firawna xaaruna moom ñetti baat la tey waxinu koy dameel man mi watul ma fii lii man la ñeel watul ma ak xeebaate ak ñeecaate watul fatfati watul xaat-xaati watul ma jéebaane watul ma fiixaane la gën a bon lii yëpp mooy reetaane watul ma ak xeebaate ak ñeecaate mbokk yi xeebaate baaxul de di ñeetam nit ki yow ñeewal ku ragal yàlla rek ko mu bul ko ñee nee na watul ma fat-fati watul xaat-xaati maanaa bul tiitaru defal nànk rek adduna bi defal nànk yàggul de watul ma jéebaane watul xiifiixaane nee na watul di wax loo xam ni gëmuloo ko ay wax rek ak bàkkoo ko tëkku doomu aadama yi te mënoo dara xamoo dara mu ni la gën a bon lii yëpp mooy reetaane mu ni watul ma bangam ci mer ba mel na dof watul ma ñax ba mu jotul dontali kaf watul ma ak bangam ci mer ba mel na dof am na ñoo xam ne bu ñu meree dof la ñuy nekk waaye watul ma ñax ba mu jotul dontali kaf mbokk yi xam ngeen ni ñax mooy yow maa tax nga am lii yow maa tax nga am lii yow nangam ak nangam bu du woon man nangam nangam moo tax mu ni watul ma bangam ci mer ba mel na dof watul ma ñax ba mu jotul dontali kaf bul xaqataay di ree ca kaw bay xooyu mel na ku say mel na ku naan bay jaayu bul gëdd mag bul wax ni mag fen nga waxal leneen lu gën a nooy sax juum nga lu tee nga wax ka seetaat ko neem kuy weddi nga gëmu ma lii doy na lu ñaaw ca weddi nga sëñ Abbas nee na wegul te teey te jàng wax ci mbooloo wax mooy balance gaa yaa ka wax te booloo wegul te teey te jàng wax ci mbooloo wax mooy balance gaa yaa ka wax te booloo dawal werante watulit weddante bul di koy xolookat te bul di koy xottante bu wax bare bay bëgg a ñaaw jógal te wey te noppi loo sa ñoñ nga am way mu ni bu wax bare bay bëgg a ñaaw jógal te wey te noppi loo sa ñoñ nga am way jàmbaar ja mooy ka noot bakkanta wan mer Sëñ Abbas nee na jàmbaar ja mooy ka noot bakkanta wan mer du mooy ka nar meelu ba mu xaac méppi mbir ba ñëpp bërgal ko ba ñëpp wek ko ba ñëpp teet ko ba ñëpp daw walis ko kii moo di def ku ko seen dangay daw moo xala reccu la mu sànk ci ndawam kii moo di def ku ko seen dangay daw moo xala reccu la mu sànk ci ndaw Sëñ Abbas nee na wax ji du saay wax ana man ci ji wax yonent wax ma jottali li moo tax wax ji du saay wax ana man ci ji wax yonent wax ma jottali li moo tax na yàlla buur bi may ñu ak tawfiqa ci topp yi ndigal ñu am tasdiqa na yàlla buur bi may ñu ak tawfiqa ci topp yi ndigal ñu am tasdiqa ci daraja yi njool Makka ci daraja njool Makka may mutammimu makarimal axlaaqi wal muallimu nan yem ci fii tey du lu jeex nan yem ci fii tey du lu jeex dama ragal yokket ci ñuy déglu ndigaale ak ndigal nan yem ci fii tey du lu jeex
dama ragal yokkat ci ñiy déglu ndigaale ay ndigal may mottali wax بالصلاة والسلام على الذي بوجهه استصغى الغمام سيدنا محمد والآل وصحبه ساداتنا الكمال سيدنا محمد والآل وصحبه ساداتنا الكمال mbokk yi ñu tëjee ko ñaan gi nga xam ni ñëpp ko war a mokkal sëñ Abbas dafa doon tagg Cheikhna Ahmad Tijani booba ndaw la de ba ca mujj ga nag mu tëje ko ñaan goo xam ni bi ko gaa yu baax yi gisee ni sëñ Abbas lii day ilham la bu jóge feneen waaye du sa wax rek moo tax mag ñu bare jëloon nañ ko di ko tëje seeni ñaan ndax dafa gàtt ba pare làmb lu bare sëñ Abbas daf ci wax ni waxfir lana kulla zunub dafa ni yow yàlla waxfir lana jéggal ñu kulla zunub suñu bàkkaar yëpp yu ndaw yeeg yu mag yi jéggal ñu ko mu ni yaa rabbi wasturil uyub mu ni yow yàlla suturaal ñu ci àdduna muccal ñu ci àllaaxira mbokk yi xam ngeen ni ku yàlla suturaalu rek nga weeru doomu aadama bu nekk yàlla rek ko xam keneen xamu ko dégg nga moo tax mun yaa rabbi wasturil uyub dund ci jàmm dund ci teraanga ak sutura ba génn àdduna mu ni ko wa yaa muqallibal qulub qallib ilayka xaladi mu ni ko yow yàlla yow mi nga xamee ni ku bon yawa ku baax yawa yaay jël xolu nit tàggat ko ba mu ragal la waaye bu la neexee tam nga jël xolu nit def ko qalbun qaasi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla day dana jege ku nekk ba mu des koo xam ne qalbun xaasi la yor mooy xol boo xam ne dafa sore yàlla moo tax mun ko yaa muqallibal qulub qallib ilayka xaladi yow yàlla yow muy jël suñu xol defar ko ba mu rafet yàlla nga ñu boole ca borom xol yu rafet ya mu ni ko yow yàlla risqan xalaalan waasia yow yàlla may ñu wërsëg waasian bu yaatu xalaalan bu lew da nga ñu may wërsëg bu bare ba pare lew ilman gaziran nafian yow yàlla na nga ñu may xam-xam bu bare ba pare am njëriñ xam-xam bu bare ba pare am njëriñ qalban taqiyan xaashian da nga jël suñu xol bi tam def ko bu du bëgg dara lu dul yàlla fa hab lana yow yàlla may ñu lii daa yaa samat yow mi nga xamee ni yow la ñuy woowee samat yaa mën lu kenn mënul yaa xam lu kenn xamul yow rek yow yàlla yow la mu ni ko nag aafiyatan xusna alxitaam yow yàlla ñu ngi lay may mujj gu rafet te mbokk yi mujj gu rafet rek moo am solo mu nii la naa yow yàlla mujj googu ñu am ko kulla maraam ni ñu bëggee loolu ni ñu ko bëggee yépp yàlla nga ñu ko defee la loolu buñ demee ba dee des nag yàlla nañu dee mawtan dee kariman bu tedd yaa salaam bu ànd ak jàmm ñu dee ko ci sharia al islamiya ñu dee ko ci suñu tariqa bi nga xamee ni astaghfirullah la salaatul fatiha laa ilaha illa allah la julli bala ngay julli jàpp ànd ak di ko defee ci mbooloo shurutul islam yëpp nga jaar ci farata yi nga jaar ci sunna yi nga jaar ci yaa rabbi yàlla nga ñu defal loolu yàlla ñu mujje loolu moo tax mbokk yi xam ngeen ni ñaan gi am na solo mooy waghfir lana kulla dhunub ya rabbi wasturil uyub wa ya muqallibal qulub
قلب إليك خلدي رزقا حلالا واسعا علما غزيرا نافعا قلبا تقيا خاشعا فهب لنا يا صمدي عافية حسن الختام مني لنا كل مرام موتا كريما يا سلام على الطريق الأحمدي ووالدين راحمين مع الشيوخ أجمعين كذا جميع المسلمين وكل ذي تودد أجب دعاء المستكين بخير خلقك الأمين بك العبيد يستعيد يا ذا البقاء سرمدي ثم الصلاة والسلام على النبي خير الأنام والآل وصحب الكرام والخدم شيخ أحمدي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.